te du ñëpp laay tontu. maanaam cadre tontu moom big taf. jàppal ni oustaz Modou Fall wàññi na ci lu baree. d'accord léegi oustaz lan mooy nekk critère bi nit def ba mu jaral nga def taal sa téléphone filmer sa bopp tontu lan la nit mën a def ci dayoo bu muy yegg ba ngay def loolu yow. waaw léegi big taf dama lay laaj benn question. est-ce que neex na biisu nga toog jékki-jékki koo xam ni tuddoo ko. taasoo ko. mosoo wax ba tudd ko. ba avant mu lay tudd li nga jàpp sa digganteeg moom mooy respect ngeen séq. tooñ la loolu. maanaam yow loolu nga jàpp. man tontu yi may am surprise la may dikkee parce que bu doon ki may joteel danoo amoon ñagas-ñagas avant. kon du ma bett mais à chaque fois ñi nga xam ni man xalaatuma problème sama digganteeg ñoom man déranger wu ma leen ci dara te jàppuma lenn lu ñaaw sama digganteeg ñoom ñooñu ngay jékki-jékki rek gis ñu attaqué la léegi nag man boo ma attaqué ma jot ci xool. gis ni yow ku siiw nga ci Sénégal gépp xam nañ la. dama lay tontu. te doo xool lu tax mu attaqué la. non mais jaru ko parce que. non amul du xool lu tax xam nga parfois. tey nag yi waaw vraiment tamit nag. non mais big taf attends. man chaque jour ma gis ku ma attaqué ci internet bi pour yow dama koy tontu du ma la tontu parce que xaw ma la. xaw ma la yow ci ab site nga nekk rek di chronique ñu lay jox ngay wax li xew ci actualité bi. Modou Fall neexuma nangam d'accord amul problème fii. man damay faral di wax ni lu yonent bi amul. Seyduna Muhammad amu ko. Seydil Hadji Malick amu ko. Serigne Babacar Sy amu ko Cheikhul Khadim amu ko Modou Fall munu koo am. muy ñëpp ni la d'accord ok bëgg nañ la man awma ko munuma koo am ñi may critiquer damay d'accord ak ñoom ci seeni version amul problème. d'accord mais xam nga nag du ñëpp laay tontu. waaw xam nga oustaz parfois critique yooyu est-ce que doo taxaw seetlu ne man kat oustaz Modou Fall lan moo tax man ma nekk fekk sama ay nawle oustaz ñii di wax may wax ñii di waaraate ñuy waaraat et puis nag yaa ngi ñoom yaa xam nga nag yow parce que doo oustaz TFM yaa ngi say nawle yéen a fa nekk ñun fii 2S man fàtte naa sax am nañu ay oustaz ndax sax say affaire non defal naa ko rek ma expliqué la bu ree dëgg la. yéen kan la fii ñan ñoo fi nekk fii am na ñaari mousquetaires yoo xam ne ñooñu moom Sénégal dañ leen bërgal man ci li ma jàpp muy tafsir ak imam Serif ñooñu moom fee lañ leen teg te xam naa ne yow ci loo boobu nga jëm waaye dama man xamaatuma yeneen oustaz yaa say noonu yéen a fa nekk ñoom Pape An moom xam nga lal na pasang ba loo wax mu aw la moom topp na sa ginnaaw rek ba boo ne ko Allah ba boo ne ko Jean mi ngi nii mu ne Jean ñu ngi lay nuyu kay ma wax la kaamax la Modou Fall loo jik njaak yaay njaak oustaz nga boo xamante ne nit bu bari problème nga nit bu bëgg détail nga nit bu sañ nga ku ragalul dara bu am fit si ngay def waaw oustaz bu am fit nga léegi yow boo doon catégorie boo doon natt sa bopp oustaz est-ce que yow oustaz nga est-ce que balaa may ñëw ci protocole ñi lay porter plainte oustaz yi lay wër di la porter plainte naan nga génne waaw doo yem ci Modou Fall rek bàyyi oustaz bi jox leen seen titre oustaz voilà. mais bisu man daal xam naa ni sama mission maa ngi ci. ñi may bëgg xamal nit ñi seen diine. ñi may bëgg nañ ma ba pare. ñi may topp nañ ma ba pare. mais oustaz loolu kenn weddiwu ko ñi lay bëgg ñi ngi lay bëgg ñi lay topp ñi ngi lay gën a bëgg mais oustaz da nga nekk nitu actualité boo xamante ne buñ ne ay audio moo fuité tey wala ay vidéo ngeen xaar leen sama bos bu mu leen bett. waaw d'accord bi ci des mooy oustaz weesul nit. buñ nee audio am na tey. ñu ne kii takk suuf mu ne bu leen xaar leen sama bos bu mu leen bett. te oustaz mën nga nekk ci actualité yëpp nga nekk ci caay wala nga nekk ci. ba pare bijou damay laaj actualité yëpp boo ci nekkul caay yaa ngi ci doon zippon. bu dee ñaareel la mbirum ñaareel booy seetee ba ci biir. mbiru coowal dooro bi am nga ci point de responsabilité. te moom du takk ñaareel fekk problème loolu. mbiru ñaareel yi fi jot famille Ndiaye moom ñoom ñëpp nga takkal ñaareel. te yow lu tax te doo takkal sa bopp yow. foofu ñëpp te buñ nee lakkal mu'jizaat nga ne soxna si jógal yëngu man bëgg naa la. jógal wala sa bopp. te bàyyi woo Aziz ne lakkal mu'jizaat miis bëgg naa la nga raxal ko Aïcha ñu ne déet na waaye kee nga raxal ko Betty kee ñu ne déet na waaye nga raxal ko kan encore kii bu so dëgg la ñëpp nga raxaloo sa bopp. xam nga Big Taf oustaz balaa muy tëj ñëpp génn wax nga ne Bercy la. man déet wax Adidas Arena la. foofu dafa neexoon ñoo Adidas ku bëggoon gàmmu tey nekk sa kër nekk kër. dégguma génnal ci loolu. ñëpp wax nga génn ne leen ber nga baal ma ci wax sax wax maa tey ba pare ne Bercy la ñu bëri nag mere la ci loolu. waaw mais xam nga Big Taf. loolu tontu du tontu oustaz Modou Fall moo doon tontu. non Big Taf. yow lan mooy différence Modou Fall ak oustaz yow. dama laa wax sànq ci sama wax ni la.
man li ma ñaan yàlla doon ko ba faatu mooy taalibe cheikh man élément Seydil Hadj Malick laa yàlla daf maa jox cër boo xam ni ci samay sëriñ ñoom ñoo ma ko may ci seen bopp dëkk yépp ci Sénégal Tiwaawan moo ma ci gënal Tiwaawan moo ma ci dàqal Tiwaawan laa gën a bëgg bi may tabax sama deuxième kër Tiwaawan laa ko tabax Tiwaawan laay wër man ba fajar lu ma am ci àddina Tiwaawan moo ma ko gënal Seydil Hadji Malick mooy sama préféré dama koo bëgg awma ci moom sago yamalewu ma ko ku yàlla bind Alaaji Malick laa gëm Big Taf man mën naa laa wax yii yépp ba pare di lëndëmal benn image buy yàq Tiwaawan man du ma ko def du ma fekkee fu ñu koy defee li amoon kër Aziz waaw kay fa laa jëm man du ma yàq du ma lëndëmal Tiwaawan te tuuti naa ci te mënumaa yàq image u Tiwaawan te du ma fekke fu ñu koy defee gis nga àddina bu nit bëggee fukk def juróom-ñeent mu baax bu ca benn bonee da ngay am compréhension wu jël benn bi bon baaxal ko ngir mu dem mottali juróom-ñeent ya mu mat fukk man taalibe Seydil Hadji Malick laa Tiwaawan doxewu ma fa star doxewu ma fa succès burdu fii laay toog ci rawdu Serigne Babacar Sy wéeru toog di burdu man liy seddal sama xol mooy ma yëg ni maa ngi connexion wu ci connecté wu Alaaji Malick taalibi Seydil Hadji Malick laa Tiwaawan lay tiitaroo bu yàlla dogalee ñu gàmm fukki fan ñu nekk burdu di dem zawiya Serigne Babacar Sy di fa burdoo ba burdu bi jeex gàmm Tiwaawan jot Aziz Ndiaye organiser gàmm biir këram di ko def chaque at xam nga ñu bari jàpp nañ ne Aziz lii mooy première gàmmam déedéet Aziz gàmm na ay at amul benn coow bu fa mas a am wala boo comme coow loo xam ni am na ampleur u coow lii Big Taf doomu aadama matul dëgg la kenn mënta fexe ba sa lépp parfait su fekkente ni bii gis nañ ci biir gàmm gi comportement boo xam ni méngoowul a gàmm Tiwaawan man nit laa soo ma ko waxee ci teey ak dal wax ma ko man nangu damay nangu dëgg dama naan la Big Taf li nga wax dëgg la am na loo xam ni àndul ak image u Tiwaawan bu déwénee danañ ko waajal ba jigéen ña fay toog danañ fexe ñu muuru ba ma ko ay kilifa waxee ci dal mais ci loolu laa leen tontu d'accord nga ni loolu liñ la wax dëgg la 1000% laa d'accord que folklore bi dafa bari woon. non du folklore xam nga luy problème bi bisu mais tamit oustaz est-ce que tey. mais loolu waa xaar oustaz dama am benn point boobu parce que tey est-ce que tey xam nga tamit oustaz ak cant dafay xaw a nduru tiitaru te wax dëgg yàlla cant weesuwu lu dul ren di bernde togg ay ñam yu neex di ko séddale te doo ci am xeej ak seen jàpp naa ne loolu mooy ak cant ndax noonu lañ ñu ko jàngalee. waaye bu fekkee ni que da nga leen dëggalal loolu ñu ne fii dafa am folklore est-ce que du tey oustaz loolu du indi jiixi jaaxa. xam nga lu tax ma tontu loolu. ma leeralal la ko tey. kenn waru mer kenn waru jooy. non xam nga lu tax ma leeral loolu ma tontu loolu. parce que bi ma yeewoo gis vidéo yi. mer naa mer moo xam ni ca saasa loolu rek laa mën a tontu. waroon nga mën a am retenu ci dayo bi nga toll. non mais Big Taf xam nga lan la. man mënu ma nekk Tiwaawan pendant 15 jours. bàyyi sama njaboot. di def burdu chaque ngoon. di burdu chaque jour. dama la ni Tiwaawan lépp lu koy sagal kenn du ma ci jiitu. mënu ma nekk Tiwaawan pendant 15 jours. burdu bi tàmbali ma nekk Tiwaawan. guddeeg bëccëg 24 heures sur 24 maa ngi Tiwaawan di animer ay émission ba guddi gàmmu am jigéen ñu ñëw ci gàmmu gi te muuru wunu te loolu d'accord naa man ci ni àndul ak xaalu gàmmu mais corrigez nous ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana yàlla dafa waxoon ni sooy wax ak nit ki woo ko ci dal ak wax ju neex wax ju nooy wax ju rafet mu déglu la bu dee dëgg mu nangu man rëyuma dama xëy la lendemain seeti sama sëriñ bi ma may wird muy sëriñ Moustapha bu sëñ Abdou mu ne ma Moodu na ngeen fexe ba bu déwénee li am na bañ a amaat ngeen organiser ko mu jaar yoon
ba duñ leen gis luñ leen di critiquer ma ne ko d'accord naa amul problème. donc yow lan moo la métti réellement ba nga tontoon. li ma naqari xam nga lan la. Oustaz Modou Fall day gàccal kër Alaaji Malick ñii dañuy fowee diine ji. lii du gàmmu ñii dañuy fowee yonent bi ñii ay dañuy jaay ni dañoo am xaalis. ñii di jaay affaire de buzz fii yooyu doxu fii li ngeen bëgg du fi am. fekk mer mu yàgg la muñ denc bàyyi ba heure boobu ñu bëgg koo génnee man sama maa tey ci ñooñu la jëm. mais est-ce que Oustaz tey parce que est-ce que Oustaz tey maa tey nga waroon tontoo foofu. non est-ce que maa tey nga waroon tontoo. mais Big Taf. man du ma jàkkaarloog samay sëriñ ne leen maa tey. su ma juumoon Tiwaawoon sëriñ si woo ma corriger ma. ñaari loxo laa leen di jox ni leen si Malick bal leen ma àq dama juum ndax seen maam rek laa yaakaar su ma nee ormal naa Alaaji Malick bu ma gisee sëtu Alaaji Malick dama koy ormal. mais Oustaz li tax ma naan DJ Big Taf ne Oustaz Modou Fall néew ma DJ Modou Fall. néew ma Oustaz Big Taf. parce que yow laa jàpp ne yaa ma war a corriger. waaw mais bis ma wax la rek. samay sëriñ man. du ma jàkkaarloog ñoom naan leen maa tey. muqaddam yu tedd yi nekk Tiwaawoon du ma jàkkaarloog ñoom naan leen maa tey. dama leen a xormaal respecté leen jox leen seen cër. te même su ma juumoon Tiwaawoon woo ma. sëriñ si woo ma. ni ma Oustaz Modou Fall juum nga ci gàmm gi ni nga doxalee du noonu. sama réponse su boobaa xam nga lan lay doon. si Malick maa ngi jéggalu di tuub sukk samay bëti oom. man Oustaz Modou Fall mais kon lan moo waral communiqué parce que li ma def waruma koo def. maa ngi leen ciy jéggalu ndax seen maam rek laa yaakaar Seydil Hadj Malick. ñoom buñ ma woowoon loolu laa leen di wax. waaw communiqué bi mais xam nga ñan laa tontu. xam nga ñu ma doon tontu. Oustaz Modou Fall day fowee diine ji. day yàq diine ji. li xew kër Aziz Ndiaye mais lii soirée de gala la lii lan la. man boo may tooñ dama lay kukk dama lay wax lu gën a metti li nga may wax. mais ma ni leen yéen ñooñu. yéen parti yéen waa parti bi naan lii. diine de gala la yéen waa parti boobu. yéen la Oustaz Modou Fall naan maa tey. mais loolu ça n'a rien ak waa Tiwaawan. ça n'a rien ak samay kilifa. ormal naa samay kilifa respecté naa leen jox naa leen cër. te du ma jàkkaarloog ñoom ilaa yawmi diin naan leen maa tey. ñiy wax ni parce que man Tiwaawan laa am. léegi ñiy wax ni Tiwaawan dootoo fa waaraate ne ñooñu ñuy wër ñooñu di wax noonu. mooy bi ñu gis ci Facebook bi. aw ma Facebook man mais. romb naa. ne dootoo fa duggati sax ba ñu waaraate waaw. ñooñu ñan la ñooñu ban kàddu lañ am ba wax ma tabax kër gu rafet. sama njaboot di dëkk Tiwaawan. ñooñu benn tontu rek coxeur du bind attestation. waaw. Oustaz yow it xam nga li la ñuy wax sa tontu. mais attestation kan moo koy bind. policier. mas ngaa gis coxeur bu bind attestation. déedéet moom kay la ñuy bindal. policiers yi ñooy bind attestation yi. man ñi may bindal attestation ak di ma wax ni Tiwaawoon dootoo fi wax. mooy njabootu Seydil Hadji Malick. mais tey Oustaz te ñooñu buñ demoon ba nar